Cheikhna al Xadim radiyallahu taala anhu daf noo digal boole ca laa biire mbooleem jullit yi ne yaa ayyuhal muridu kullu man fawqaka fa akrimhu wa bajilhu wa kullu man doonaka farhamhu waltuf bihi wa kullu man kaana mislak faf'al lahu misla ma taf'al li nafsik. daf ne yow mi nga xam ne dangaa namm yàlla, képp koo xam ne moo la féeteeg mag na nga ko teral te màggal ko, képp koo xam ne moo la féeteeg ndaw na nga koy yërëm te ñeewante ko, képp koo xam ne nag yéen a maase nga def ko ne sa bopp, loo du def sa bopp bu ko def. lu mel noonu tamit wax na ko ci nahju qadaa al haaj mu ne tariqatul adabi rahmatu sagir kal abi wal ummi wa tawqiru al kabir wa ja'lu mithlika ka nafsika sawa li washi xaaliqin ala al arshi stawa. mu ne kon loolu lépp buñ koy def nañ ko def rek te jëm yàlla ji tax.